mbokk yi ñuy topp dellu siwaat naa ci ñaareelu pàcc jëm ci Paul Marty. xam ngeen ni ñu fi jaar ñëpp kenn ku ci nekk ñaari épisode laa def ci yow waaye moom mi mbiram gudd na gudd ba faaw ñu indi ñaari épisode ci jëf yi mu doon jëf biñ ko indee Sénégal ci sëriñ bi doog a ñëw nag ca ñetteelu épisode ba wax leen li nga xamante ni bii moo ko ca fekk te sunu borom def ko ci moom. kon moom li ma leen wax ni Paul Marty ku yeewoo la woon. Paul Marty jëf yi mu doon jëf bari na ci loo xamante ni bii ñu bari ci sénégalais yi xamuñu ko ndax xam ngeen ni Paul Marty moo tere woon màggal bis bu fi kilifa jóge moom moo bindoon ni kilifa yi duñu dara te bu ñu leen bàyyee kilifa gu fi jóge ñu di ko màggalal loolu day yokk seenu siiwaay day yokk seen daraja. su ma ko doon niiral su ma koy misaal dafay mel ni Ben Laden bi ñu ko faatee dañ ne woon bu ñu fexee ba nit ñi xam bàmmeelam dañ fay dem di ko ziyaare ji kenn xamul fan la ñu ko denc. Mohamed Kadhafi doon président Libye kenn xamul bàmmeelam dañoo fexe ba nëbb ko ba xamuñu nuñ ko def ndax tey bu fekkonte ni bàmmeelu Kadhafi xam nañu ko mën naa doon bu dul barabub ziyaare nit ñi di fa dem di ko màggal pour wane ni kii moo doon jàmbaar wala moo fi def loolee nag Paul Marty moo leen ci jiitu moom Paul Marty moo tere woon ñuy màggal kilifa gu fi jóge moom Paul Marty deful benn étude boobu rek muy les mourides d'Ahmadou Bamba te la ca gën a num tuddati jëf yu ñaaw yam ca bind ak lam ca wax bi mu noppee dafa am journal bu newoon Maroc bu xamante ni France ak dafa siiwoon lool ndax ab étude bu fekkonte ni Ponty ko def loo ba mu noppee day jox Ponty étude ba mu denc ko walla mu def ko na mu koy def waaye moom Paul Marty journal boobu nga xam ne fu ne lañ ko doon dawal daan ko fa liir dafa jël étude ba dugal ko publier ko ci journal boobu di revue du monde musulman lan la ci jublu ngir bëgg ŋàññ yi mu doon ŋàññ yoonu murid wi ŋàññ yooyee tasaaroo moom ndax ci loolu rek la yem déedéet la première guerre mondiale bi mu déclaré nee naa leen dafa géeju woon ci làkku arab dem na dajale lu mu ne ay seede la ñu bind ko ci arab kilifa yi diine yi yu ne mu ni bu ñu demul ci toolu xare bi yor ay ngànnaay di xeexal France itam jàppale nañu France ci seeni xalima maanaam bind nañu ay seede def ko ci France soo demee wane na fa seere sos nee na sëñ Tuubaa ko bind seere sos nee na Alaaji Maalik ko bind seere sos borom Daaru Mooti moo ko bind seere soo xamante ni bii sëñ Ablaye Ñas moo ko bind kilifa yi nekk Mauritanie maanaam da koo dajale ba muy téere bu mag a mag wax ni ñooñ diine yi nekk ci Afrique ñoo bind lii ngir jàppale France ci xeex bi ndax foofu la yam déedéet am na ay xasida yoo xamante ni noonu yoon wi dañu koy jël ni Sëriñ Tuubaa moo ko bind am na ci xasida faaxat madame Ponty di xasida koo xamante ni bi ku dégg arab jàng ko xam Sëriñ Tuubaa boo dul am murit itam da nga xam ni lii sëriñ bi bind ko kenn ku sëriñ bi waxuma sëñ bi waaye taalibeem sax duñ ko bind ndax xasida ga William Ponty soxnaam jabaram moom la ñuy tagg ca xasida ga ba noppi ni sëriñ bi moo ko bind la koy weddi mooy lii ngeen gis ndax xasida ga ba mu jeexee lii la ñu bind ca suuf la ñu signé yéen a ko gisal seen bopp muy Bamba Mbakki ndax mas ngeen a gis genn xasida gu sëriñ bi bind ba xasida ga jeex mu bind lii ca suuf
moom ak kilifa gi jiite woon daara ji ne woon Ndar ñu doon ko wax madrasa de Saint-Louis ñoom ñoo doon bind xasida yi di ko moomale sëñ bi ñoom ñoo itam ñoom ñaar ñoo doon tekki walla traduire xasida sëriñ bi en français loolu bokkoon na ci jëf yi nga xamante ni bii moom Paul Marty doon na ko jëf te jëme ko ci sëriñ bi bañ gu mu bañ sëriñ bi tax na ndax moom li mu def ci ay études sur l'islam en Afrique étude sur l'islam en Côte d'Ivoire soo demee ci étude boobu am na benn saoudien bu muy wax boo xamante ni nee na dafa jóge woon Arabie Saoudite ñëw Côte d'Ivoire di def commerce gura di jaay gura waaye nee na moom moomee dafa mujj njaayum gura moomee da ko doon làqatoo rek waaye du woon métier ndax nee na toppalu naa ko ndekete moom saoudien boobu naar boobu da daan ñëw ci sëriñ bi di ko jox ab xaalis yebal ko mu dem ci réewi arab yi di ko jëndal ay téere nee na ba bi sëriñ bi nekkee Ceen Jolof ñëw na fi sëriñ bi di ko jëndloo ay téere noonu la ko toppee ci étude ba ni mu ngi toppalu naar boobu kenn xamul nag fan la mujj ak naar boobu nga xamante ni lam ko meree mooy xam ngeen ni sëriñ bi ni mu bëggee woon ay téere ak xam-xam naar boobu moo ko daan dem di ko jëndali ay téere kon li tax ma ni moom Paul Marty mooy noonu sëriñ bi ko gën a noonu dafa jekku mbir yi ndax li sëriñ bi bind di tagg yonent bi ci arab la koy bind te arab ji wax naa leen ni moom dafa spécialisé wu woon ba tax ñu doon ko wooye al ulama ab ulama ndax ba mu jàngee ba noppi professeur Rosana boobu nga xam ne ab labbe la moo ko digaloon encadré ko ngir mu spécialisé wu ci làkku arab kon moom Paul Marty bi mu ñëwee Sénégal te sëriñ bi taxoon koo jóg jéem na waaye newoon naa leen taal bu yàlla taal sànni ci ak mat moo gën fay ko ñi toppoon sëriñ bi ak ñi jege woon sëriñ bi kenn ku ci nekk am na ci ñoo xamante ni bind na ci ñoom bind yu ñaaw wax ju ñaaw joo xam ne tegu ko fenn li ma leen waxoon ni leen tappale yi étude am boobu loo fekkewul mënoo caa bind te moom Daaru Manaan ji bind na ca te loolu 1903 la juróom-ñeenti at gannaaw ba lañ ko door a indi Sénégal kon waru ca mën a xam lu muy bind te lañ ca bind ci archives yi aussi ñetti weer munu ko yër archives yi ba xam la weesu woon ba ci tukkib géej gi mu di ci bind waaye dafa dem ba wird yi nga xamante ni moom la sëriñ bi daan joxe soo demee ci étude ba da nga ko ci fekk xasida yi sëriñ bi doon bind soo demee gis nga indi na ca ay turi xasida yooyu arab sax la ko bind xasida yu baree bari wax ni lii sëriñ bi moo ko bind mu jëm ci ay mat maanaam ay tagg yu mu doon tagg yonent bi kon moom mission bi ñu ko doon doxloo day mission bu mu maîtriser ndax su fekkonte ni sëñ bi léppam ci wolof la day bind ci wolof di wax ci wolof kon Paul Marty bu fi ñëwee du ca xam dara waaye sëriñ bi ci arab la doon bind ke spécialisé wu ci làkku arab loolu moo tax ñu indi ko ngir arab yi nga xamante ni maîtriser na ko lu sëriñ bi bind mu man koo tekki kon
gouvernement AOF ci seeni pexe moo tax ñu fekk ab officier boo xamante ni def na juróomi at ci armée bi def concours ngir tekki interprète waaye bi ñu ko indee Sénégal kenn defloowu ko loolee dégg arab ga moo tax ñu takkal ko ndomb ak tànk sur mesure muy directeur des affaires musulmanes fuy lu ñutu ak toppatoo mbiri jullit yi kon moom yàgg na Sénégal lool ndax def na fi fukki at ak ñaar 1925 la fiy doog a jóge waaye fukki at ak ñaar yooyu lu nekk fexe na ko def na fi ay études wax ni tijaan yi nekk Sénégal ñaari bànqaas lañu muy bànqaasu El Hadji Malick Sy ak bànqaasu El Hadji Omar naar yi waa Mauritanie kunta yi Njaasaan bàyyiwul dara lu nekk bind na ko ci ñoom waaye nag ŋàññ yi gën a rëy moom ci yoonu murit bi la ko doon jëme li tubaab di wax ay complice nag dafa am ñu ko doon jàppale mooy li ma leen waxoon ni leen tubaab bi ñu fi ñëwee dañoo am ñu leen doon jàppale am ñooñ sëñ bi lañ doon jàppale walla sëñ bi lañ doon liggéeyal loolee nag ñi nga xamante ni bii ñoo doon jàppale tubaab bi di jël xasida yi sëriñ bi di ko jox Paul Marty dem na bay wax ni sëriñ Tuubaa dey ci Ahmadou Bamba am na foo xamante ni royu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yonent bi dëkkoo woon na juróom-ñeenti dendandoo ay soxna mu ni loolee day ci Ahmadou Bamba topp ko ci ndax ci Ahmadou Bamba musta weesu ñeenti dendandoo ñeenti soxna waaye mu ni soxna yi képp ko ci xamante ni ci Ahmadou Bamba daf laa yeewi da lay bàyyi nga des ci biir kër gi looloo tax ñu bari yaakaar ni dafa dëkkoo woon lu ëpp ñeent waaye moom noonu sëriñ bi moom moo wax loolu nee na sëriñ bi musta weesu ñeenti dendandoo waaye kum ci yolomal daf lay bàyyi ci biir kër gi kon Paul Marty nu nekk xoole na ko sëñ bi lu ñutu na mbirum sëñ bi te léeg-léeg mu bind ci sëñ bi lool da ngay xam ni ña koy xamal loolu ñi ngi ci biir kër gu mag gi loolu nag mosu fee jóg ndax soo demee ci rapport yi ñu doon def ci Yéen Jolof nga xamante ni l'administrateur Louga muy commandant Louga moo ko doon bind kan moo ko koy jox ca kaw dafa bind de notre agent secret de Thiéyène maanaam lii mu ngi bàyyi ko ci sunu raj wi nu nekkal Thiéyène Jolof te boo gisee raj wa la muy bind da ngay xam ni ku jege Sëriñ Tuubaa la ndax ku fa ñëw dana ni diw ñëw na fa ñamu àndal dana ni rakkam la wala ab taalibeem la wala ab santam la lu fa waay indi ci addiye itam dana ni
diw ñëw na fi bàyyi ko dëkk sàngam ànd ak diw sàngam indil na sëñ bi addiya yu ceen yi nag la mu bind moom la ci ëpp sangal la daan doon walla cëgg muy cëggul gu yi nga xamante ni ci la ñuy rawe ay buum te kenn ku nekk dana fexe ba xam fa nga bàyyi ko ba ñëw Ceyeen Jolof kon ñoom tubaab yi fexe woon nañ ba fu sëñ bi nekk danañu am seen niti bopp ñu fa nekk ndax Ceyeen googi lu fa mas a yendu bu ngoonee rajo yi dana fexe ba commande nga Louga jot ci ba bind ko kon tubaab yi bi ñu demee ba jaaxle Paul Marty bii la ñu yaakaar ni kat nit ki boo ko bëggee xam da ngay dégg aw làkkam tax ñu indi ko lu nekk bind na ko cheikh yi sëriñ bi cheikh bu ci nekk ñaata taalibe nga am ndorteel yoonu murit bi na mu doon def ngir bañ yoon wi yaatu loolu moo xam ne daf koy ndar kepp am na fi ay cheikh yooyu yóbbu nañ leen tribunal ëttub attekaay ca ñooña bokk na ca sëñ Modou Fa Jamañang sëñ Modou Fa Jamañang ak borom Daarul Mooti soo demee ci étude Paul Marty boobu ñoom ñoo ëppoon ay taalibe ci Saalum mu am nag wenn mbax waxambaane woo xamante ni bii dañ ko joxoon nag yi sëñ Modou Fa Jamañang mu jële ko Saalum ñëw indil ko ba mu ñëwee mu ni moom du dellu Saalum day toog di sàmmal sëñ Modou Fa Jamañang ay bokkam Paul Marty ma ngay wax ni kalaame nañu sëñ Modou Fa Jamañang ba ñu yóbbu ko tribunal ba teg ko ay daan maanaam alamaan ko ngir kooke nga xamante ni bii moo toog ci coobare boppam ñoom ñu ni sëñ Modou Fa Jamañang moo ko ca gaa moo ko kidnappé bàyyi ko fa pour mu di ko sàmmal kon jëf yu ñaaw ju nekk moom Paul Marty jëf na ko moo na man de am naa tawfeex gis ab sëtam France dëkk bu ñuy wax Évian sëtu Paul Marty ma nga fa bu màggalu Tuubaa ñëwee am na soxna su fa nekk soo xamante ni sëñ Abdou Gazan moom Cheikh Mamadou Mourtada moo doon borom këram màggalu Tuubaa gu jot day organiser màggal ga foofee ca Évian sëtu Paul Marty bii nag day ñëw ca màggal ga moom dem na ba doon laaj ni daa bëgg ñëw Sénégal te xamul ndax loolu wóor na walla déet ndax la fa maamam def ndax bu ñëwee Sénégal duñ ko sippi duñ ko fay la maamam defoon doon na sàkku comité d'organisation màggalu Touba gi invité ko ngir mu ñëw màggal si Touba ba am na ñu ma ci doon kàkkandu doon leen wax ni sëtu Paul Marty boobee day nga xamante ni bi sët direct la Paul Marty moo jur baayam bu ñëwoon fii Sénégal day dana am lu muy symboliser ndax taal ba maamam taxawoon ni daf koy fay taal ba tàkk na ba ab sëtam di sa jaaru di sa jariñu ndax moom nee na li ko gën a yéem ci bisu màggal gi mooy la fay daje ci ay bernde loolu xam naa ni du ma tekki sama laxasaay xañ na màggalu ren gi jàll na waaye kilifa yi daal maa ngi leen di xamal ni am na sëtu Paul Marty bopp bëgg naa ñëw Sénégal bëgg naa ñëw ci màggalu Touba te jàpp naa ni invité yi ñuy def invité ci màggal gi ñu wane ci sëtu Paul Marty loolu de lu rëy rëy lay doon loolu mooy wane ni maamam la mu doon fexe sottiwut kon ñaareelu pàcc bi ci Paul Marty fii laa koy yemale ndax lu gudd la kon dama leen di jox dox daje ci ñetteelu pàccu Paul Marty bi
nga xam ni moom rek moo ko am ñëw ak yéen ci mujju Paul Marty gannaaw bi nga xamante ni jëlee nañ ko Sénégal kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñett muy mujju Paul Marty